الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني وهدني لي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ذكرنا كل ما نسينا وعلمنا كل ما جهلنا وصلى الله وسلم على نبينا محمد كمل أقايد وكمل فقه مع التصوف ورق نبحي. mbokki jullit yi ñu ngi dellu si waat ak yéen ci seen Minbarul Xadim di sant yàlla bu baax nag di julli ci sallallahu alayhi wa sallam di feddliwaat sunu jaayante ak Cheikh Ahmadul Bamba di def tëbbu ak ñaan ci darajay mboolem awliyaullah yi yëpp al aqtaab yu muy xutbu samaan yëpp al abraar al muqarrabuuna ñëpp zawil darajaat ñoom ñëpp ñu ngi def tawasul ci ñoom di ñaan yàlla ñaan gii ni ñaan te boole ko jullit yëpp rawatina ñu ne ci barab bii ci taskiru sabaax ak yeneen groupe yi nga xam ni dana ci dugg yàlla nangu ñaan googu te boole nu ko mu mel ni nag tey jii nag daanaka dajeek ñuy fàttaliku asujaa al aalimu al allaama al aarif billahi al muridullahi ñàkk caaxaan Cheikh Abdullah Mbacké ibnu xaadimu rasul xalifatu dalis li taifatul muridiya albani mooy bâtisseur lañ koy wax nu war koo fàttaliku ci jitaay bii ni def muy minbar bi fàttaliku gi nag da cay bokk waxam yu am solo yi nga xam ne ay xikma la woon te sunu jitaay yi weesu yëpp ci ay xikam ci lañ ko doon waxtaanee moom nag mu wax lu am solo yoo xam ne ay xikma la yoo xam ne jullit bu ne war na caa mën a fàttaliku jëriñu ca xikma nag mooy baat lay doon yoo xam ni nee naa la boo ko déggee danga koy gaaw a xam bu fekkee xam nga làng bañ koy waxee te doo ko gaaw a fàtteeti ndax day yomb jàpp mel ni day sax ci sa xol bi waaw di siyaar mbooleem njabootam bi mu fi bàyyi tàmbale ci sëriñ Sidi Mbacké waaye wàcc ba ci ñi gën a ndaw jigéen ñi bu ñu demee ci soxna Musinatu sët yi bu ñu demee ci sëriñ Basiru Touré ñu ngi koy siyaar bu baax al imam di sëtam soxna Musinatu nga xam ni moo nekk ak sëriñ Abdoulahat mu sëriñ Chouaïbou mu nekk soxnaam di doom si Abdoulahat doon ni sunu sëriñ sunu jigéen sunu lépp ndax sunu yimpaañ la sax ndax mooy wàcce sunu ndijaay sëriñ Cheikh Kanji mu sëriñ Chouaïbou waaw ci la sëriñ Jiili mi nga xam ni tuddal nañu ay njaboot yu bari noo ngi koy siyaar suñu Murtala suñu blaatit moom it nekk su sëriñ ci noonu ak wëllëre ak ñi ma tuddul ñëpp day baax nag mbokk yi suñu mbokki tubaab yi ñoom dañuy gis seeni borom xam-xam ñuy profité ci bu ay liifar wala ay événement wala ci seen école yi di ci xamle seen xalaatkat yu mag yooyu seen defkati jàlloore yooyu léeg-léeg sax ñun ñu idlu fii ci Afrique di ñu jàngal ñoo xam ni duñu dara ñoo xam ni Abdou Latif Gueye radiallahu anhu lam daa wax rek ay aventuré ay yoo xam ni duñu dara ay taxawaalukat yu ay defkatu jéeye ci kaw africain yi donc ñu indi ko fii imposé lu ko ba tudde leen ay rue ak yi dëkk ak yi yu kenn xamul ak i avani ak i école rek waaye yàlla mën naa dem ba loolu lépp sax wàññeeku ba jeex fi tàkk kon nit ki day xool li mu xëy moom la mu amal ko njariñ gis nga bu ko jëlee leneen lu muy boole soog ko caa dolli dana tax du fàtte moom mooy kan du fàtte fi mu jóge
waaye bu fekkee arab yi dañuy jàngale seenu mag ña ca am xel ña ca doon ay bibliothèque chinois yi di ko def américains yi di ko def européens yi di ko def ñi am solo ci Afrique ñu koy def lu nag kaccet lu ca lu tax loolu moo fi war a jóge xam naa la sëñ Sidi daa wax rek ki nga xam ne dafa tàmmu njaam lool benn bis sang bi woo ko mu ñëw mu takkal koy bagaasam ni ko demal goreel naa la mu génn ba yàgg mu del si waat mun ko lan la mun ko dematuma fenn noonu daal naa foofu toog fi ba kay damay faatu rek maanaam tubaab bi nekkatu fi waaye ba léegi nekkatu fi mooy Sénégal yi ñooy falal seen bopp seeni njiit di gouverner seen bopp yenn réew nekk budul yi réewu France pourquoi léegi rek France mooy doon ndey ji mooy doon bàyyi wi lu tax lu dafay war a jóg nattu bi gën a diis bi gën a metti jullit yu bëree bëri mooy France mi nu ko langal rek te néew njariñ trop bari lum ni jariñoo lool yooyu dafay war a jóg Cheikh Abdou Lahad nag yàlla defal mu doon koo xam ni 1968 bi mu toogee ci jal bi fekk xam na li mu war a xam ndax dafa mel ni ku doon jàng ak xilaafa bi mu toogee rek daal di indi taxyiir koo xam ni la fi sëñ Mourou Moustapha Mbacké nga xam ni fondation bu dëgër bi sëñ Tuubaa defoon ba ñu kuule ko ba mën caa dëkk ñu war koo dundal des fi sëñ Mourou Moustapha ñëw téye loola waaye nag daal di def loo xam ni moo ko jëkk def ci Afrique ci àdduna mooy état moo daa defar ab raay xoolal rek ñaata dëkk ñoo bëgg ñu defal leen ab tali ñeen ñi rang-rang rek waaye gis nga ko waaye mënul luñ ko seen bopp waxuma la ak goudron nag nga xam ne kilomètre bi dañ ni 1 milliard a koy def loo taxit kon benn nga doon jàppal nee na wërsëg boo ko gàttandoo mu dëpp gàttandu wërsëg day léegi de dina gis koo xam ni wax dëgg yàlla nekk fii ci Sénégal yor place boo xam ni yaa ngi liggéey wax dëgg yàlla liggéey bi macha allah téeméer ñi nga maaseel de fukk ya ca tane ca nga bokk téeméer yi kenn tane wala ci macha allahu am nga jabar yaa ngi liggéey dama ko ñëw joxe dépasse li nga ci mat nay million waaye yàkkamte nga wërsëg bi ba benn waay bu ñëwee yàlla ñëw na ñi la mën na laa soppil xaalis waaye da nga koy fay waaw mbokk yi ki mën a soppil xaalis waaw bu kon mënut a toog këram mu soppil ko boppam ba daal dëgg-dëgg nit ñi daal ñoo neex a ndax waaye ay ngëmu la lay wax yoxe ay ngëmu ni la waaw nun xaalis bi nun mënuñu koo lekk moo tax kaneen na ko mën a lekk waaye ndaw mënuñu koo lekk yéeme na waaye beneen xaalis waaye biñ lay jox ñoom waaw kon teeñ koy liggéey ba mu baax ñu dem déposé ko banque bu fa amee ay fan ñu dem léegi di ci jël rek këyit yeneen leen jox xanaa yooyu war naa baax waaye déedéet ngay topp waa ji di ko jox léeg-léeg da ngay dugg ci oto bay ak ngeen lu wax lu mel noonu am ku lay nekk lii moom ñeenti nit lañ ko def léeg-léeg sax ñu ëpp ñeenti nit waa ji jël na ci ñoom 37 millions jël na ci ñoom nangam bu mujj bi sama yaram dafa daw sax safar bi doon indi am fa xaw ma fan lan jële waaye ma nga tàmbalee nettali li ko dale xaw ma côté xaw ma ban yi tëngee ba nin accès poste Thiaroye muy nettali ay diwleen di ay théorie yoo xam ni ab groupe la ñu nag groupe ñoom ñoo koy def wala nga jël ko ni da nga cee bëgg a tukki dajale sa 4 millions yaa diw ak diw muy 20 nangam millions waa ji lijjanti leen pour ngeen tukki
maanaam am na yu bare bare daal ngeen dem ngeen ñu dëpp leen visa yi baaxul wala nangam tardement boobu léegi bala nga amat place kon yiñ ci mën a indi ci wàllu googu kon ñaari ngi noonu daraja nee na boo ko jëndee mu xàcc waaw daraja boo ko jëndee mu xàcc waaw fexe bañ lay wooyee borom daraja ci lan Sëriñ Moustapha moom mu def lu kenn defu suñ fàllu ñëw indi la leen nga xam ne dafa mel ni tegale bi daal lu ñëw nga ni kii kat mënu war a ñàkk ci yoonu murit ba moom mii mu ñëw nag 68 ba 88 89 diggante bi nga xool sembam yu rëy yi nga xëy ba léegi noppeegul de ba léegi ndax suñ mu taxaw bi mu ñëwee ci sembi sëñ ci sembi sëñ Abdoulaye yi maanaam ci la tàmbalee muy jàng bu rëy bi nga xam ni li nekk gun Tuuba nga di ko joxañ man nga ni xañ na moo fa bu noppee moo fi gën a cher ndax loo xam ne bâtiment bi kese mooy 37 milliards rawatina nag wàllu maintenance bi la nga xëy moom moo koy yore moo koy dundal kenn xamul lu mu toll ci alal waaw mu doon koo xam ni dafa xaman adduna niroog Seydina Omar ci genn wàll niroog Abubakar Siddiq ci genn wàll niru Seydina Ali ci genn wàll waaye niru Seydina Usmaan radiyallahu anhum ci genn wàll ñu laa ko wooyee bàyyilaat chef de laat ñàkk caaxaan xalifa waaye nee na moom xalifa gi daal moom wax dëgg yàlla di ko wax moom waaye falal na ko lool waaye ñàkk caaxaan gi daal moom gëmal na ni moom ay caaxaan da ko taxalu jóg moo tax mu feeñ ci yoo xam feeñ ci ay jëfam daana wax ni barke boo ko riñaanee mu jatt la riñaan barke nag mooy yow de samaam dañ koo seexal wala samaam dañ koo muxaddamal wala yow sa bopp jamono jii fexe ba gis am muudu faal mbóoj mu dëgër fit rek mu daal lay seexal allahu akbar moo ndax muudu faal mbóoj moom ndax seex na aha nga tàmbali waaw teg sa bopp nag ca kaw bëgg ñëpp teg la fa bëgg ñëpp daal lay xam ñëpp soxla la nga naqale gis jafe sa bopp lool def protocole bu doy waar waaw di dox dofeenu borom barke loolu mooy riñaan barke riñaan nag mbër yi bu ñuy bëree day gis koo xëy dafay tëb rek pour jël mëneen mbër mi rek mu faf rek laa di góor ci koom loolu mooy jett mbokk yi loolu mooy jett mu ni barke boo ko riñaanee mu jett la allahu akbar laam yoo xam ne kenn du ko laaj lu mel ni barke maanaam barkeelu lu mel ni ndigal am na yeneen damaa wax ñaar yooyu rek yooyu moom kenn du ko laaj ndigal da ngay bàyyi bu ñu la ko digalee nga def barkeelu moom bu ñu la joxee ni la am barkeelu nga jël xañ na dañ ni lii boo ko sangoo am mbooloo lii boo ko suulee nangam lii boo ko wirdee nangam moo xam turu jinn la moo xam turu xuddaam la moo xam sax turu seytaane la ah man koy gis naa ajib yaa iblis maanaam ni nga waxee ajib yaa allah am na ay baat yoo xam ne ajib yaa iblis mi ngi ci ay jullit yor kaw mbokk yi ci yàlla gis nga naa ngeen jéggal lu ci oto boobu romb ci suufu étage bi nu nekk bu fekkee dugg na loolu moo waral coow loolu ngeen dégg ala kulli xaal nga boo nekkee ci wetu tëli rek waaw nee na daraja boo ko wala boog fan laa toll boo ko jëndee mu xàcc nee na ab juddu boo ko yokkee aw làmmeñ mu des waaw man day xam nga ni samay maam moom nangam ak i nangam man day nangam man waa yow neel cell rek
neel ceel xam nga juddu bu rafet daal léeg-léeg ñu wax ko am na solo de waaye ñaari goro ma jur benn mbokk nee na kaña ñaari kañaa ko jur waaye fu mu génn yat jóg ndax la nee na jikkoom moo baaxul nee na ñaari gor mën nañ laa jur de waaye nga def loo xam ni tey jii seen gor bëggul doomam def ko ah waaw mbokk yi ñaata gor ñoo fi dëw yi ay détourné alali population bi ñaata gor lañ fi wóolu ñu war leen ñaata gor lañ fi fal ñu xëy lañ leen fale woon lépp ñu sànni ko ca àll ba dem ñoom def la leen soob comme fan lañ leen seen 5 ans rek ñoom def nañ leen soob gis nga waaw nee na jàngoro boo ko nëbbee mu weer la waaw jàngoro boo ko nëbbee mu weer la mbokk yi am na ñoo xam ni li leen dal dañu ko doon nëbb ba bi ñuy bëgg a faatu ñu soog leen yóbbu hôpital ñu leen kii de sa fini ndax sawar sangam dafa yàgg ci moom gis nañ ko ba tey loo ciy nëbbu loo ciy nëbbu waaw lu mu ci teg nee na nguur soo ko falee sa bopp mu folleeku allahu akbar ak ki may wax de chef de nee na ak baadoo la ak mbaadoo la boo ko sooxaalee mu gaañ la ak mbaadoo la boo ko sooxaalee mu gaañ la xam nga bu ñu nee baadoo la nit ki lañ laa diw de ab baadoo la rek yow yaa baadoo la ah waaye lim def moo tudd ak mbaadoo la yow mënoo bàyyi sa mbaadoo la gi ah yow daal ab baadoo la nga rek baatu baadoo la bi nag léegi-léeg dañ koy jëfandikoo ci léegi sax wàññee kon waaye bu njëkk da ngay dégg bi fi RTS doo nga nekkee ñu ne mbokk yi day suñu mbokki baadoo lay sonn nañu lool ndax nawet bi ren nangam nga xam ni dafa mel ni waa kaw yi lañ judd ay baadoo la sax moom déggatoo ko léegi waaye bari woon na lool ci niñ doon waxee bu njëkk waaw gis nga kon am na beneen bu ñuy wax ak mbaadoo la boo ko cofee mu gaañ la léeg-léeg benn bis bi ma ko jëkkee xam lu wax jooju mooy yor benn wëlis bu diis lool ma yor ko ci loxo bi dox tuuti mu diis ma xam ni lii day mbagg mu yummee ko xaj na ci nu ma def kenn ñëw man ko yel ma ko ma daal di noppalu dem ba àgg fa ma jëm dara jotuma waaye gis nga loxo bi dëgg la yelu wëlis bu ñu ko defee ak mbaadoolaat waaye su ma ko cofan man na maa gaañ waaye gis bi ma ko yanoo loolu aw déggin la ala kulli xaal waaw daana wax wërsëg wala daana wax waar boo bëggee mu àgg bu mu yaatu waar nag xam naa xale léegi xamuñu ko ndax même ñi la ci dëkk ba sax pour ñu xam waar ndax ñi doon yor gópp ñu lay sas ngeen di bay wala waa dëkk bi waa tool bi bu ñu xëyee dañuy ànd def benn waar di defaraat gerte wala ñuy raadu àndandoo ñoom ñëpp jël wenn waar wala yow rek nga jël aw waar mooy benn tracé lay doon boo xam ne day mat 2 mètres yow nga tàmbalee ci digg bi tafu ci digg bi bu àgg ca penku ba tourné waat jëm si waat sow loolu mooy waar nee na boo bëggee mu àgg fa mu jëm bu mu yaatu waaw xam nga boo tàmbalee yow bu fekkee ni fii ak ngay wàcc waar yu 3 mètres daal boo ko tàmbalee moom dina àgg nga def ko waaru 5 mètres xam nga ni du àgg kon nee na waar boo bëggee mu àgg nee na bu mu yaatu daana waxit sañ baat bii nag moo ci gën a yaatu moom ndigal bu mu xam sa itte waa ji nga xam ne yàlla xam ne mën naa aji màkka ndax am na ko mën na ko am na wér gi fii toll ñu commencé di laaj 3 millions nangam 4 millions mi ngi ak moom te mësoor na waaye am na bâtiment bu ñu bëgg a tàmbali te pourtant am na fu mu dëkk de pourtant am na gëneen kër sax de
waaye aj gi daal moom ginnaaw daal moom nekkul mel ni lu mel ni julli daal ginnaaw daal moom xaalis su koy def daal ay million koy def daal subhanallah ndigal la de nee na ndigal bu mu xam sa yitte say kilifa bu ñu xam saw fit yii bokk na ci yi mu doon wax ak yeneen yu am solo yoo xam ni dañ koo jàppatul nga xam ni moom it ay xikam yu am solo la jómbul beneen xalqa buñ ko gisee mën naa am ñu waxtaan ci waaw mu doon jëmm joo xam ni mus naa dem ci sama benn wëlëre Cheikh Abdoulaye Dieye ma di ko wax ay tolluwaayu jamono di ko jàmbat mu ni ma yow de lii nga ma fii nga toll boo wax ma lii nga ma wax ba ma fa tolloo ci seen blaat laa dem wax ko waaye danaa la wax la ma waxoon mun ko bisimilah mu ni ma seen blaat ndax mënoon Abdoulaye yàlla boo koy ñaan di ko ñaan bu lay may xam nga nu muy defa man ko déedéet mun ma day gagale ñi ko xamul mooy boo demee ci luuma yi bu jëkk xaw ma am na léegi wala déet dañuy dajale ay yëf yoo xam ni nit ñi dañ koy soxla di ko jënd si am ci yu bees am yu xaw a bees am yu màggat yoo xam ne boo ko beelee jaay ko kenn du ko jënd léegi nag dajale gi mooy da nga koo gagale noonu ku ñëw jël benn bees kii lu mu can gon ko loolu ab gagale la ab gagale man benn bi laa soxloon mun déedéet gagale bi lu muy jar ngeen waxaale bu juboo nee na kon yàlla boo koy ñaan am ngay da ngay taamu waaye moom bu lay may day gagale mooy da lay joxaale loo bëggul yow yaa ngay jënd loo xam am na loo xam ne booy gën di ko sànni yàlla tamit léegi bu lay defal kay du nu ko bëggee rek moom na mu ko bëggee noonu la koy defee ala kulli xaal xoolal jooju wax rek yàlla bu lay may waaye day gagale mel ni dala naa nag ci lisaanu xaal boo bëggee jëlal boo bëggul nga bàyyi fi waaye amul tànn léegi nooy def kon yow jaam bi sëñ la daana wax am soo ko foyee mu yàqu loolu de moom gis nañ fii ñoo xam ni ci année 80 yi ñu jàng ba noppi ñu tudd leen ay maîtrisard ñu lebal leen xaalis xeet macha allah am na ñoo xam seen xaalis gàtt na fa lool moo yow lañ laa lebal nga war la liggéey nangam weer tàmbalee fay nga bëgg doon patron léegi am oto léegi di sol yére yu cher daal yu cher cher moo taxit gis ku baayam nekk fii lu mat ñeent fukki at nekk millionnaire faatu doom yi nekk millionnaire ci saasi waaye ñaari at ñetti at ñu nekk ay fuqara dañ ko fowe gis nga nee na soo toogee te sa toog jotul nee na da nga jógaat allahu akbar am nga gaa yi naa toog muy dox amul fenn xëy rek toog déedéet te ki naa toog muy dox kat la muy def ci suuf lu ci bari ñi mu ko wax ci kaw ñi mu ko de waaw ndax da ca am lu araam lool lu ko génne ci diine kon bul toog te sa toog jotul mi ngi noonu daala wax say dëkkandoo bu ñu xam sag nay say soxna bu ñu xam sa kañaan wax dëgg yàlla soxna yeeg doom yi xam ni seen baay bi daa iñaan seen jëkkër ko iñaan la say tool bu ñu xam sa tayel sa tayel nag mooy boo tayelee moom sa tool boobu xam nga ni du baax ndax fokk rek nga ànd ak cawarte tool bi mën a baax ndigal bu mu xam sa itte ndigal ñëw ne de sa baay nee na nangam sa sëriñ nee na nangam
wala sa ministère bi nee na nangam nga laa tey de dama am yitte beneen yoon mu ñëw ngay dama am yitte saa yoo la fekk ci moom daal ndigal daal moom daal bu la fekkul ci yitte nga def ba attaa ndigal suñu borom subhanahu wa taala waaw nooy def kon ni la yàlla defal ak ni nga mel ba am looy jàmbat ci coono boo xam nit ñi ñoo la koy teg xañ na daa am loo doon wala noo mel wala foo toll wala lu ne ci yow wala ak nu mën a mel am nga ñoo tane am na ñu bëgg a mel ne yow te mënuñoo mel ne yow nooy def kon te ni yàlla def ni mu la def nga gërëm ko mu neex la nga sant bu baax maanaam nee na bi mu ko waxtaanee ak moom ba noppi daal nee na daal dafa xeeb sax yi nga xam ni moom la doon jàmbat si bi muy ñëw Cheikh Abdoulaye macha allah macha allah gis na ko ni Ablaye ba mu ko muy wax ak moom mu ni ko Ablaye yàlla bu la tee bu yàlla bu la jëlee teg la bien ni la ko jëy nga téye ñu fas ku yéene yanu nee na da koy nee na da la koy tiimale téyel ko bopp waaye nee na boo koy moytu da la koy riig rek Ablaye da la koy riig waaw daana wax ni tamit mu Cheikh Abdoulaye adduna daal Ablaye dafa mel ni xàll wii ni wétti di dem ñu joxe ndigal ñëpp war caa jaar ñii gaawe ni ak roppalaan ñii gaawe ni woto ñii gaawe ni tànk buy dox ñii gaawe ni ku waru fas kon xam nga nit ñi tolloowuñu ci kaw suuf am ak aw fan ak luñ mel ak lépp tolloowuñ ko bokkaliwuñu ko kon nee na nag waaye am ci yoon wi ñu ne ci yoon wi ñu ne faf di yooteeka kartaka di fo te ñooña ñi leen di romb duñ leen bàyyi ñu dem buñ leen toppee rek ñu tardeel leen mooy àdduna dafay am ñoo xam ni pourtant ñooñu yàlla bokk na ci ñi yàlla sant ñoom it ñu dox de moo xam doxeenu welo wala doxeenu borom fas wala doxeenu oto wala avion waaye dañoo lànk ñoom doxuñu jëmuñu fenn waaye ñu ngi ci wetu yoon wi nag ngir lan bëgg ku fa jaar ñun la waaye kaay ci carte gi mooy àdduna nekkee boo fi nekkee yow xamal li la tax a jóg xamal liñ la fi indee xamal ki la fi indi xamal lim bëgg ci yow dox na la xel ak ay jumtukaay yuy tax nga mën a defar kaw suuf nga mën defar environnement bi ala kulli xaal waaw xool yu am solo yooyu rek waaye nee na amal fu lay doxin wi nga xam ni moom nga méngool bul ko yokk bul ko wàññi bul ko wàññi rek loolu de ku ko bàyyiwul di nga àgg ci dëkk ba nga jëm te la la tax a jóg di nga gis lu bokk ci la yëkkati mooy lan muy yowmal xiyaam mooy dëkk ba nga jëm la la tax a jóg mooy bokk ci ahlul janna yàlla boole nu ca ñu daa profité ci dorog bi dugg Tuuba ñi am alal ji ñu raxaale ci leneen moo tax bi mu bëggee dindi loolu ba waxtaan ci ak état bi indi fa police loolu dégg na ko dëkkub sëñ Tuubaa bii lu fi police yi wut dëkkub sëñ Tuubaa bii sëñ Fallu indiwu ko fi sëñ Mudu Saa indiwu ko fi lan la fi ay xaj du wut subhanallah dafa mujj leetar yi ñu ko doon sànni ci biir këram di ko ci wax ju juunu juma ñimoo la wax waaw moom bu ñu xëyee dañu mujj ramasser rek lu ñu ko liir dañuy lakk rek ndax bi leetar sànni yomb na lool moo mbokk yi xajub sàndarma boo xam ni jàngal nañ ko bu ñu xëyee bis dañuy dem kër Abdou Mbodj bu ñu demee kër Fat Dieng bu ñu demee kër Waaji Jaañ bu fekkee ni yàmbaa nga fa wala dorog bi ñuy seet buñ ko fóonalee bu ñu demee kay moom bu fa nekkee dana ko gis waaw ginnaaw yow dencoo lu ñuy tere lu xaj ji di seet yow looy bañ a xaj ñëw fa ba ngay diigal sëriñ bi ci xaj yi mu fi indi waaye nit ñi sax nee nañu de sëñ bi sax dem na ba ne waaw xaj yi da mën nañu fee ñëw ndax seen moroomi xaj la ñuy seet si rek
gis nga léegi la rek waaye boo musaa ñëw ci ba weesu gaarax bu njëkk bi rond-point boobu da ngay taxaw ñu fuyete la nun ñi dañ ñoo fuyete ba tey ak noo man de sant xanaa nga teggi te jamono yam koy def kat booba Mbàkke googu mbir yi doy na waar trop trop ndax ba mu teree moom nag dafa wane woon yoon lijjanti na fi ay masaakil yu bare bi Abdou Diouf xamoon na ko bu baax mu def ko ku muy diisool koo xam ni am na problème yu garaaw amal na fi benn geraw bu garaaw boo xam ne Cheikh Blaat moom moo ko lijjanti moo ko réglé bu doyoon waar waa ji bu doyoon waar nga xam ni la doon def li muy def du ñëpp koy teel a xam waaye ñi susun ci Abdou Diouf ak ñi susun ci moom ak ñi ñu koy nettali bu ñu ko doon nettali duñu fi jóg moom façon boobu la doon def daawuñu ko médiatiser moom déedéet tabe woon lool du sembul tuuti nag waaw ñëw lool xel mi macha allah Tuubaa gii nga xam ni lu jiitu bi ñu nekk ndaw bu ñu demee nga xam ni màggal Tuubaa tox mi fii ñu wax pencum njenne booba Mbay Jaay Sàmb mi nekk ci digg dënd yi doo ko mën a jige sax ndax sama classe gi xale yi ñu baree bari nga xam ni seen dëkk kenn ñu mu fa tëgg bool caay ko fa def du ñu seetaani làmb dañ leen di tere takku chaîne dañ leen di tere sol pantalon dañ leen di tere nangam lépp balu sagar yii ñuy def sax boo ko defee da nga koy nëbb kenn ñi moo koo def pour mag ñi di ko gis alakul xaali boo màggalee Tuubaa nag tabala ya da ngay seen cokkaru cigarette ci laa wax cigarette ci ndekete booba bi ma laajee ginnaaw bi lañ ma ni sàngara sax booba yow da nga koo xamul rek waaye dañ ko fa daan naan subhanallah ba mu teree njaayum sàngara jaaykat ba nekkoon Mbàkke ni la moom lay kenn mënu ko teree jaay yooyu si mi waaw kon nag nun nan yaakaar yàlla rek te gëm yàlla gëm ko di ay jullit bàyyi ko ak marchandise am waaye yaakaar naa yàggul de mu daw daal dem Touba ab li baa ne la daw dem Touba ndax lan kenn jëndul ci magasin ba waaw ni ko li muy tere ku ko jaay moom bàyyi na ko ku xaman jamono la béréb boo xam ni dañu fa doon def nag sudul noona moo fa demal boppam fii corniche bi jaar tey ci côté soowu bi waaw ak yeneen yu mu def yoo xam ni moom macha allah dindul ko boppam xam lool nag lool waaw gis nga ko waaw am na mbokk bu ñu ma doon nettali nee na alxames dafa jot mu ñëw ni ko sama soxna dafa am doom mu génn xaalis jox ko alxames june mu ñëw rek wax ko loolu ba benn alxames jot mu ñëw suñ bi yëkkati di jox ni ko nag boo demee na nga fonk sa jabar ji nga xëy alxames june mu am doom boo demee nga fonk ko waaye defe naa kooko keroog la fa gëj waaw gis nga yooyu ñuy nekk li ci ña bëggan ay xari Tabaski daje fa ñëw ci moom toog mu ñëw woolu leen ñu ñëw luy seen yitte ñu ni ko Mbàkke day xari Tabaski moo nu fi indi ni waa damaa bëgg day koo xam ne xaw nga ko yaakaar waaye amagoo toogal ne koo xam ne yaakaaroo ko fenn toogal ne gaa yi séddali ko kii toog nii ñii toog nii mu ni waaw kon ñii ñooy ñi nga xam ne ñoom mën naa am waaye amaguñ ko waaw noonu la ñii ñooy ñi xëy ñoom
yaakaaruñu ko fenn te denc ñu ko ñu ko waaw noonu la mu yéen ñii kon moom wàcc na leen yéen moom wàcc na leen yéen ñi nga xam ni yaakaaru leen ko te dencu leen ko wàcc na leen yéen ñi nga xam ne nag yaakaar ngeen ko yàlla bu yàlla tax seen yaakaar tàll leen ma ñaanal leen allahu akbar xam nga loolu moom waaye ñoom nag ñoo mel noonu ndax mi may fàttali Sëriñ Fàllu karoon wutli ci moom xarum tabaski xam naa jeng la sant soxna Jëtu moom nee na moom man dama ay ci jegeen yi waaw waaye nag xam nga yéen a mel noonu rek nee na sëñ Fallou taalibe bi dafa ñëw wala nit ki dafa ñëw ni ko xarum tabaski laa bëgg mun ko waa toogal ne nees tuuti am ku jëm xar daal di koy jox sëñ Fallou mu ni ana ki doon laaj xarum tabaski waaye mu ni ko maa ngi mu ni jox ko mu jox ko waa jox xool xar mi xeeb ko lool giseen nag ci xar yar yoo xam ne macha allah xam naa ca la bàyyi woon xelam moo tax xar mi mel ni da koo xeeb mu ni sëñ bi ni ko kon baax na yóbbu mu ni ko sëñ bi de ci xar yar yee laa bëgg de mu ni ko xar yar yee ñi ma yar laa koy jox yow yaa fi ñëw léegi xar mu ñëw fi léegi kon yow la méngool loolu day dégg naa ko xaw ma nag noonu la demee déet waaye ndur nag xekk ma sëñ Fallou moom waaw kon mbokk yi xam naa dañ doon barkeelu ci si Abdoulaat rek ndax màggalam gi waaye dañ koy tëjee rek waxi sëriñ bi ci sant gu muy sant borom bi subhanahu wa taala moom Cheikh Amadou Bamba radiyallahu anhu di ko wax naa ko xabliya ma asha bila xisaabi wal taxmi ma li kaana santi saabi yàlla yow day mbay nga ma li ma soob ci lu dul may xam ñaata la ci lu amul réglé bila xisaabin allahu akbar te kon na nga aar lépp loo xam ni am naa ko luy boroomu askanoo lépp luy borom askanoo rek na nga ko aar gis nga ko min kulli man ahabbani wa baladi ci képp koo xam ne bëgg na ma ak sama réew mi wa abadan lii rabbi tayyib xaladi yàlla nga béelal yàlla nga teeyal sama béel mooy sax yow yàlla tayyib xaladi waaw anka raditu rabbi sidni ilman yàlla gërëm naa la maa ngi sàkku nga dolli ma xam-xam yàlla maa ngi lay gërëm di sàkku nga dolli ma xam-xam wa amalan yaa man ma awta zulma waaye xam ak jëfe yow mi nga xam ni yaa ma faral lëndëm andal karimu la asalu shakira lakk ma awta zulma wal manakira yow ay aji tedd ji nga xam ne du ma dañ mukk di la sant yow ay ki may faral ay lëndëm ak lépp loo xam ni munkar la li safi umriya bi xayri aafiya wajaxal xayaati saata yumnin shaafiya yàlla na nga ma setal sama dund ci lu dul dog wala boog ci ngën ji bi xayri aafiya ci ngën ji jàmm waaw te nga def sama dund gii muy dund gu am barke goo xam ni day ànd ak saafara gis nga mu rabbeen mbir muy aji yare di saahir mu baatin ci saahir ak baatin mu laa si man riddaa ko muy takkoog sa ngërëm fii mawaati nii ci sunu dëkk bi ci sunu réew mi ci sama réew mi tafaddal alay ya mawlaaya bil ilmi wal kashfi wa abli aya
cey yooyu ngëneel mu yim ko defal yow sama borom nee na ko yaa ma ko defal yaa ma jox lii di xam-xam defal ma kashfu waaye defal ma ay aaya defal nga ma ngëneel yoo xam ni tafaddalan ala rabbi bil muna ata ufaarixal xiyaaral umana allahu akbar ata urafiqa ngeen baal ma waaw ba ma ànd ak ba may bokk ci xiyaarul umana yi fi nii fi daare ni yaa ma fegal adduna ak àllaaxira kullama yadur lépp loo xam ne day lore wa fihima xabliya kullama yasur ci adduna ak àllaaxiraat ci ma defale lépp loo xam ak jàpp ndal la yasartali istiqaamatan warul tali man lam yuwaafiq nii wa sirri suntali yaa ma jàppandi li ñuy wax istiqaama nga julit bis bu ne lay wax ni ihdina siraatal mustaqim du mat fukki yoon ak juróom-ñaar dina ko wax ndem day julli nee na da yow yaa ma ko jàppandi yaa ma tàggatal lépp loo xam ni dëppawulun ak man wa sirri sama mbooti suntali yaa ko ñoŋal yaa ma ko ñoŋalal gis nga ko kon naajitu fiika muddatan musalliya waaye am na diir may déele ak yow di julli ala nabi bi ali fa kulliya ci sa yonente bi ak ay ñoñom yàlla nag ma nekkal ya rabbana laka dawaman minni alhamdu wa shukru ala zil manni yow sunu boroom ñeel na la mu sax dàkk jóge ci man lan ak cant xol ak cantug làmmeñ fa qultu xaamidan cant ga maa ngi wax ni xaamidan di aji sant shaakiran di aji sant làkk ñeel la warte ji min ko ma yaakaar ci man ci yow dawaa man ci lu sax fadlak sa ngëneel alhamdulillah illati qad qaadani min watani bi rawdihi man kaadani wa xaaba bi an jumlati al akwaani وليسقط ذوي العدوان وجاد لي منه تعالى بمدد ودوا بها استقامة مع سدد وكف عني وهو خير من يكف ألسنة الأعضاء طرا وأكف وجاد لي في بنصر عزا فهو تعالى خير من أعز أذكر وبكلكلي وخلمي وجسدي وكف عني ظلمي سوغني وبتنا يا خير man rabba muridan la yurid siwaaka yaa faalu kulla ma yurid maanaam dafa sant boroomam ci xeeti cant yooyu daal di tudd lenn ci yim ko defal ak yim ko tàggatal ak lan ak yenn ci ay tëbb yum ko tëbb yoo xam ne ci la yaakaare am ci istiqaama akum jub urju bi istiqaamatan ma sadat ak yim ko fegal bokk na ca alsinatul a'daay turan muy làmme ñu noon yi lu ne sosal lañ ko Sëñ Tuubaa lu ne jéem nañ ko taqal rek ngir tilimal liggéeyam bi ngir dogaale ko ngir tàqali ko ak jullit yi rek ngir bëgg ñu bañ ko rek lu ne ba bind xasida adresse Sëñ Tuubaa ni Sëñ Tuubaa moo bind xasida gii lu mel ni busra lana boobu nga xam ni ña ngi koy tagg jamono ponti ab tubaab ay ree lay def sax boo gisee xasida ga ala kul xaal busra lana gis nga mi ngi koy sant ci lan nasru nga ngañaay li mu am ngañaay li mu am maa ngi lay sant ci sama xol ak ci sama làmmeñ ak ci sama xalimu ak ci sama yaram ndax yaa ma fegal ay lëndam yaa xayra man rabba muridan laa yurid yow mi nga xam ni yoway yar defal tarbiya nit ba mu nekk murid boo xam ne du bëggati siwaaka lu dul yow faalun kulla maa yurid te yoway kii def li la soob mbokki bayt wu neex a ngi noonu yaa xayra man rabba muridan laa yurid siwaaka ya faalu kulla maa yurid yow mi nga xam ne yooyu ngën ji yar ak murid
ba duutu bëgg lu dul yow yaay kii def lu la soob yàlla defal na ko mbokk yi rabbaytani fa laka shukuri abada yaa xayra maabuudi bi aqi ubida rabbaytani yar nga ma fa laka shukri kon sama cant ñeel na la abadan gu sax dàkk yaa xayra maabuudin yow mi gën ci lu ñuy jaamu rek yow rek la ñuy war a jaamu rek yaa gën ci ku ñuy jaamu bi aqi ubida ci aqi ku ñuy jaamu te yow rek la farraqani tarqiyatal axyaari faraqini yéegale nga ma tarqiyatal axyaari yéegag tànneef yi waaye wa naqini min jumlatil axyaari waaye setal nga ma fegal nga ma ci mboolem luy axyaar yàlla musal ci bit lii bi tey saydi wax chiffre la xujub bit lii defal nga ma bi tey ci ak taxañu dox ba waaw lu nit def ba am ñeent fukki at soo am dara ju suñu borom nga mu defal ko ci diir bu gàtt wala ay at nga defal ko ci ay weer wala ay bis mu defal ko ci ay lexfa wax si xujub te nga muril ma kiiraay yi an nii ci man wa sa yëri nii nga mujjale ma nag furaxatan nujub ci kontaante nujaba muy woytànneef abliya maara jëwtu yaa waxaabu may nga ma lu ma yaakaaroon yow mi aji maye yaa ma lahul ayyaamu yow mi nga xam ni lahoo ñel la ko ayyaabu wa zaabu dem ak digg gi ñel la naqalte ni min wattani daari salaam tuxale nga ma ci sama dëkk ba di daaru salaam farudda nii laxaa waaye delloo nga ma ca muaafiyan yaa salaam ànd ak jàmm yow aji jàmm ji mbokk ci yàlla kon yaa salaam yow mi mucc ci ayib kon nu yem foofu rek wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu alhamdulillahi alkarimi silmilan ala stifadi bi furudin wa sunan sakartuhu lianna qad sahani liwatani bi nafa ma anfani